la ilaha illallah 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 la ilaha illallah. ñu ngi del si di sant Maulana Cheikh Ahmad Bamba di gërëm it rahmatullahi alayhi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru di ñaanal itam sang Cheikh Babacar Faye mu yàgg fi lool te wër sëriñ bi ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di ndokkeel ci bés bu ñu xam bés bu màgg boo xam ne yàlla moo ñu ko boole muy bés boo xam ne nii tey kenn ci gaynde Cheikh Moussa Cissé yi di sang Cheikh Babacar Faye moo ko woote fii ci Gandiaye ci turu daayiraam di daxwatul xaq mu nga xam ne moom la taxawal fii ci Gandiaye ngeen may laajte nag ci koo xam ne waxtaanee ko yomb na jafe na parce que nit la koo xam ne nii tey ku yàlla baaxee la nit koo xam ne la itam kilifa la ci diine ji ñuy tudde diine islam buntam ci diine l'islam di ab murit saadex la waaye buntam ci Serigne Touba mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru bu ma lay wax kan mooy sang Cheikh Babacar Faye dama lay wax ne jawriñ Cheikh Moussa Cissé la fii ci Gandiaye waaw loolu laa lay wax ci moom muy koo xam ne ku sell la ku baax la ku dal la ku tey la ku bari xam-xam la. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp it nag ndax taxawaay bi rafet na mate na jote na di ñaanal nag yal nañu yàlla taaf ci barke Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru di ñaanal Seydina Aline Cissé mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér yàlla guddal fan yi wéral cër yi yàggal taxawaay bi lool kattanal ko dooleel ko ba li mu sumb mu mottali koog sago barke Seydina Mouhamed taxawaay yi nag moom wax dëgg yàlla kontaan ci rek sawar ci it ndax ku am lu kenn amul war ngaa mel lu kenn melul sang yaaram moom wax dëgg yàlla royukaay la borom baax la ku roy ci moom doon taalibeem boo dul taalibeem sax boo royee ci moom ci jikko ji melo bi wallaay azim kenn du la dagg sang yaaram baax na yaatu na tabe na jullite na ande wu ñoog moom dara nag yàlla rek lañu ànde bés bi alhamdulilah la ñuy wax dañu ngi sant di sant suñu sang Cheikhuna Cheikh Al Kabir Cheikh Babacar Faye di ñaan yàlla mu guddal ay fanam wéral ay cëram ba mbooleem lu mu am yéene ci liggéey Cheikh Moussa mu am ci lu kawe njortam di ñaanal yàlla sunu xalifa Seydina Aline Cissé mu yàgg fi lool te ànd ak wér lépp lu mu laxasaayu kër Cheikh Moussa lépp lu mu yéene kër Cheikh Moussa yàlla may ko mu àggale ko ci dund ci wér ci sago ci dal yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko defal ci dooley Cheikh Moussa di wax ne nag bés bi nag bési sant yàlla la ndax dañuy wax ne ki la taxatal sa bopp loo amati moo la ko may te Cheikhuna Cheikh Al Kabir moo nu xamal yàlla xamal ni ñuy jaamoo yàlla ñu topp koy tamit te loolu daanaka day aada loo xam ne ni lu war a nekk la
ndax yàlla ci boppam dama wax ne moo wax ne lépp loo xam ne lu mu ne jaam bi mënu ko rek mënu ko yàlla moo ne xam ma li njëkk nga di ma jaamu soo ma xamul noo may jaamu kon xam yàlla lu munta ñàkk la xam mooy li munta ñàkk moo waral nag gannaaw bi ñu gindee ko ñu taxaw sant sang Cheikh Babacar moom mu sant Seydina Aline. loolu liggéey la boo xam ne nii tey su ma la doon wax ne nan lañ def bo loolu suñ borom dimbale ñu ci bañ taxawal ko mooy dama la wax ne suñ tànk ci lislaam lañ ko teg rek parce que yàlla moo ñu digal loolu moo ne wastaximoo bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yàlla boole ñoo ko xam ne itam jikko yenent bi la yore muy sang Cheikh Babacar Faye te lislaam naka jekk daf ñoo sant ñu doxee ñaari tànk kon looloo tax mu tënku ci loolu nag moo ko may lii yëpp tey tënku ci loolu ko lislaam sant te Cheikh Moussa Cissé bi mu wootee wooteem bi jaami yëpp bi ñëwee ak si ko loolu la leen wax moo tax itam Cheikh Aline Cissé mi nga xam ne mooy sunu buntu ci Cheikh Moussa Cissé nga xam ne tey mooy kilifa jotaay bii nii tey moom itam axlu bi yëpp ak ni mu toll ci loolu la leen woo ci loolu la leen woo mu ngi koy sonnee nag yàlla nañu ci yàlla may ndam parce que ñun moom rek la ñuy déglu gëmuñ ku dul moom dégluwuñ ku dul moom parce que mooy suñ kilifa fii mooy suñ kilifa fañ jëm doyloon nañ ko doyloon nañ ko te doy loolu doy itam dafa doy te sax Aline Cissé doy nañ moo tax itam dégluwuñ kenn moom la ñuy déglu sang Cheikh Babacar Faye Aline Cissé rek la ñu joxoñ te Aline Cissé naka jëkk moom ci jub ak jubal la ñu sant lañu tënk nañu taxoo jub jubal waaw di jëf lu baax di wax lu baax te sax ci yàlla rek lañ ko toppee nag wallaay azim ndax génne nañu ci lëndëm dugal ñu ci leer kon amul lu mooy fay ko amul lu mooy jaajëfal ko di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool rek nag te ma ànd ak wér waaye di sant nag jëwriñ yi di sant soxna yi di sant nag xale yi ndaw yi it ndax ñëpp jàpp nañ ci bés bi ñëpp a ci jàpp ñëpp a ci jàpp macha allah ndax ku la fayal nag bor boo yëgul boo dee gor ne ko jaajëf kon dañ koy jaajëfal bu baax. bu ko def loolu nag moo waral bés bi ñu ànd ceeg mbokk taalibe yëpp du gànjaay du mboxodof du coom bi du fu ne la nit bàyyi ko ñëw ci bés bi ngir lan jëmmal bés bi gunge ko ak mbokk taalibe yi boo xoolee daanaka depuis alxames ba tey góor yàlla yaa ngi ci liggéey bi ñun ñëpp a ngi ci liggéey bi ñëpp daanu si nañ ñëpp ñëw nañ di leen ñaanal yàlla yokkute yàlla mi tax ñu taxawal ko nag yàlla na ko téel boppam boole kook ñi ko taxaw mu taxawee leen ci doole laa ilaha illallah waaw bis bi loolu moo ko waral mooy xam yàlla àgg ci moom ndax ku xamut yàlla jaamu yàlla daf lay lot ku gisut yàlla jaamu yàlla daf lay yokk kon nag xam yàlla mooy li munta ñàkk moom moo waral bis bi moo waral bés bi moo waral jootaay bi moo waral lii loolu nag fi ñu ko jëlee mooy ci Cheikh Moussa Cissé njàmme borom daaru moo ko def ci sunu sang Seydina Aline Cissé mu def ko ci Cheikh Babacar mu def ko ci ñun loolu moo waral bés bi bés si sant yàlla. wér na xam-xam bi fu mu faw mu am jàppante ak jàmmarloo ndax itam loolu la xam-xam bi baaxoo Cheikh Moussa daan na wax ne xam-xam bi dafa mel ni ganaaru gan ci biiri gan bu dikkee ganaar yi danañ daw songu ko waaye ab diir danañ xam ne kii dafa dëkk si ñu ba ko xam-xam bi itam noonu la mel boo ko wootee ci dëkk surtout dëkk boo xam ne da nga faa juddoo yaroo fa jombul dana am ay tuuma yu tege ci sa kaw waaye Cheikh Moussa Cissé daf doon wax naan lu yàgg leer buñ ko tegee fiñ ko war a teg mooy fi ko yenent bi teg rek ak lum lënt ñenn ñi itam xëy na ñi nekk ci biti lay doon rek waaye képp ku ci xes dugg si rek di nga xam ne dëgg la. ñu leen di sant di leen gërëm yéen itam wax dëgg fa yàlla liggéey bi rafet na taxawaay bi rafet na sant nañ gërëm nañ yàlla nañu Cheikh Moussa Cissé boole yool bi yàlla nañ ko teewee ay at yu bari parce que Cheikh Moussa Cissé ci doole Seydina Aline Cissé. waaw taxawaayu soxna yi ci bés bi wax dëgg yàlla ñoom it ay gaynde lañ def nañ ba mu baax waañ wa taxawu nañ ko lekk yi doy nañ ceeb yi neex nañ macha allah liggéeyee nañ ko niñ ko war a liggéeyee nañ ko it ak yéene liggéeyee ko it ngir taalibe ak sëriñam ndax tey li ngay def te amoo ca peyu yàlla amul njëriñ tey fii nii jëf jël la rek loo fi def suñ borom fay la ci lu baax kon amuñ lu mooy kontaan nekk ci waar wi nag takkaayu nag laxasaayu doon ay yaay faal faqat
ànd ak sang rek yaaram ba lépp sedd guy yal nañu mottale rek suñu sago barke Seydina Muhammad jërëjëf yéen it yàlla yàggal taxawaay bi ngeen yàgg fii ñëw ñu di ko teewee ay ati at yàlla guddal fan yu wéral te di yàggal taxawaay bi mate na jote na macha allah. di battali nuyoo bi si sëñ bi sëñ Sang Faye di ci teg mboolem taalibe ak ñaari jëf yi nii njool ak Émile sama tànk fii nag tànk nemeeku la ak tànk taalibe ñëw ziyaari sëriñ bi xool parce que c'est la première fois ma fi ñëw sama soutien dafa dem ñëw nag mais c'est la première fois ma fi teg samay tànk loolu nag il fallait ma gis ko mais bu ma gisee enceinte bi non j'étais ému comme ni ko tubaab di wax parce que mosuma xalaat ne jàng yi nii lay ala daw mee mosuma ko xalaat si àdduna mais nag lii aussi yàllaa ma indi parce que ñun ñu ngi ñuy parrainé ñuy yóbbu fu ne suñuy soutien donc waxatuma nag lii nekk sa dëkk kii ñu magandoo defandoo lépp sëñ bi si lu mu jéem yàlla da koy fekk parce que koñ bi toogoon na ma nit mosu koo xamal gis ko foo xam ne soit soirée soit bal soit si ay caaxaan xamewuñ ko kii nag nekk aussi joorinam c'est un exemple parmi les exemples day nekk dafa bokk si booy yi may tiitaroo si koñ ba mook ñoom moo duma kon ñeneen ñi parce que dama leen xam ñu nekk ay booy yu jub ay booy yu responsable ay booy yu ñeme njaboot waaw donc nag su ma gisee à l'image de Sang kii aussi ñëw nekk taalibe là je dis que ça c'est sans faute laa man lu ma ci dugal si sama xaalis man xeeb naa ko te billahi wallahi tallahi ren dina am lu ma def de parrainage dafa am doole Sang mais xool defal ma estimation ceeb d'huile lépp nga wax ma xool ma envoyé la ko loolu maa koy wax nii devant télé devant li du ma politicien nag je fais pas la politique bugguma ko sax waaw bugguma ko je fais pas la politique mais lii mosuma xam ne nii lay demee daal looloo tax instant yi damay waxee ak xol bu tooy waaw mais yàlla baax na yàlla na ko fi yàlla bàyyi waaw ñu ñaan ko yàlla may ko tawfeex parce que bàyyi ko fi ay at gamo bi nag dem ba nekk gamo international gamo boo xam ne bëccëg bi dañuy def ay consultation médicale gratuite ay don de sang guddi gi ñu ñëw def gamo waaw donc daal loolu laa amoon lu may wax maa leen di sant yàllaay ku ma tax xam ne Muhammad Rasulullah mooy ku ma tax roy Mbàkke waaye dëgg rek ma tax wax loolu rëy na de loolu du affaire caaxaan de ay problème mu dëgg la ñu am mais billahi lazi la ilaha illa ku doon seetantal baati mi wax ci na su olof da nga koy fekk ci Alxuraanu Karim mooy lu wér kon lii mooy li dox suñu diggante ak sëriñ bi lii itam mooy li ñu ànd kat du ànd gor ak jaam déedéet du ànd jaam ak buur déedéet du loolu la waaye ànd bokk baax la ñaari gor maanaam daanaka yu ànd ci yàlla la ma leen tane rek laa leen jotati la ca des su ngeen ma ko lakkee su ma ko xamul ma dem seeti ko xam ñu ànd ca rek kon nii lañ ànd moo tax amul sikkante alhamdulilah rek alhamdulilah ilaa yawmil qiyaamati waaye bu ma ànd ci dëgg yàlla moom inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ca lay mucc kon lii mooy affaire bi sëñ Tuubaa wax nag ndaw ñi Cheikh Moussa aussi ndaw ñi la waxal ah doole jën ndox la de doole jën mooy ndox ndaw ñi ñoo mun a tey raaya l'islam tey parce que am nañ kattan am nañ doole am nañ pexe léegi nag boo ñu dajee koo xam ne nii daf leen yàq adduna bi da yàqu adduna bi da yàqu adduna bi moo tax mu ne defar leen ndaw ñi ñu defar société bi waxtu ngeen leen yàqee société bi dafay dal di yàqu te sëñ Tuubaa ne là où aucun savoir n'est possible il ne faut pas perdre son temps en s'adonnant à des pensées qui ne mènent absolument à rien du tout méfiez-vous donc des assemblées qui mènent purement à la perdition ô vous la jeunesse moom kooku il a été très clair il a levé tous les coins du wàllu Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te kooku mooy sëriñu Cheikh Moussa Cissé yàlla gërëm na ko Muhammad Rasulullah gërëm na ko Sëñ Tuubaa gërëm na ko yàlla kum àndal kum noonu boo leen xoolee teel leen a xame xam nga ne yàlla bu àndul ak Musaylamatul Kazaab al Kazaab Muhammad Rasulullah moo ko tuddee fenkat bi yàlla àndul ak Musaylamatul Kazaab yàlla Muhammad Rasulullah la àndal Muhammad Rasulullah njàmmee borom daaru la àndal Muhammad Rasulullah Cheikh Ahmadou Bamba la àndal te xam-xam amul dëkk waaye mook alal la yem kër gi ku fi gën a am alal kër gi ku fi gën a bon ah yàlla bi mu ko fen moo tax may wax toujours ci waxu gàtt ne ku si fas jom takk sant gi mel ni gaañu al hilmu wal maalu laa daar al hilmu wal maalu laa daar kon du ndono déedéet du xaskan la déedéet du loolu waaye xam-xam rek la nag lam lay woon nag sa bët du la ko woon moom moo tax mu ne kaay leen ñu dem ci yàlla
amul fu ne waaye ne fu yàlla newul moo tax ma ne kenn du mooy yàlla waaye nag dafa am ñoom day nelaw ci ñoom nag kon dañ ko war a yee ci ñoom ñu bàyyi li ñuy def te du yàlla gis nga maanaam daanaka di ñaan ku dul yàlla loolooy réer yaakaar ne keneen na nga fi nees di def ne ku dul yàlla loolooy réer te bokkaale yii moo taxoon bàyyi bi mu dikkee ne aw jadani xaqan li jabril kasir amaa dëkk pour jàng damb yi parce que xam na ne bu loolu amee rek dem ci yàlla du mun a am waaye nag mboot moomu tam dafa sëñ Tuubaa da ko woote yàgg na mboot moomu la Cheikh Moussa Seck jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul talal ko jaamu yàlla yi te fi mu toll nii na bootul de tas na ci àdduna bi yëpp tas na fa kon nag ndaw ñi nañ takk laxasaay ci xam-xam nañ takk laxasaay ci njub nañ takk laxasaay ci dëggu ak dëggal ak góorgóorlu ak sell ak sellal ak nekk di yéene lu baax di ko wax di ko def taxo ko seen àdduna ak seen àllaxira yëpp baax lii mooy Cheikh Moussa Cissé lii mooy Cheikh Ahmadou Bamba lii mooy Baye lii mooy Alaaji Malick lii mooy gaañu baax moo tax xoli taalibe Cheikh Moussa amul ruq bu ci ëmbal mi def lor parce que lu ñuy gis yàlla lañ ciy gis waraa i fii kulli xalq la wax xaqa man xalaq mi def ko mun a door rek sëñ Tuubaa dafa ne baal naa noon yi li tax ma baal leen mooy jëmmi yàlla ji nga xam ne moo dox suma digganteeg noonu yi moo tax ma baal leen àgg ci pays bi foo xam ne na ne wax bale nasahu bi zaati ma zahaltu zahara zatullah yàlla jëmmi boppam la ma may ku ma gis nga yàlla xam nga loolu dafa rëy waaye wax wali boo ko déggul defal ni jaamu bu yàlla bu sell ba defal abdul wax wala yu dégg ma ko ndax man laa ñoom lañu lii rek mooy problème bi lii rek mooy problème bi kon nag lii rek monsieur Ndour lii lañ ànde dëgg bëgg kontaan ci sa ñëw fii ci xadara bi fii parce que yaak njool yéen a bokk ndey yéen a bokk baay yéen a bokk seen koñ xamante ngeen wax dëgg la waaye man xam naa ne fi mu doon nii xamoo ko ci lu dul dëgg moom loola moom waa seen waa ko ñëpp mun nañ ko seer ci jëmmam te du toogaayam moo parce que daf ma yaakaar ci yàlla waaw su waxee da nga yaakaar ne kii du professeur non déedéet kii doo ko daara la mos a doon même par le comportement doo ko xam waaye nag dal na xel de dëkkandoo bu dal xel la te loolu lu rëy la dëkk ak nit ki mu dal xelam baax na de am na ñoo xam ne bu ñu la leen tuddee sa dana rëcc lan moo ko andi mooy lii rek dëgg ji nga xam ne moom lañu sëriñ bi yare yaa ngi dëgg njub gii nga xam ne moom la sëriñ bi def si ñun dëgg lii rek lañu andi te xam naa ne bu laa yom li xewmati dara du dindi lool ñoo ngi leen ci ñaan ngeen ñaanal ñu ci yàlla dëgg yàlla ànd bi yàlla na buñ ci sikkante mukk si àdduna bi waaye nag yàlla na buñ ci def lu dul dëgg duñ ko rax benn yoon duñ ko boole dara parce que ñun ci lii lañ toog ñun ci li Cheikh Moussa Cissé amul morom ñun nañ fexe ñàkk morom ci moom njàmme amul morom da ngay fexe ñàkk morom ci moom nga xam ne kenn du la jàmme jaar kenn du jàmm ñàmme jaar ci yow du ci par le comportement du sa wax du sa jëflante ak nit ñi du dara yaa war a gën a baax ku yàlla bind ci àdduna bi mais loolu yombul de defar gaawul waaw defar gaawul dëgg neexul te waaye mu kenn du ko am te sonnuloo kenn du ko am te sonn kenn du bëgg lu baax te sonnuloo lu baax moom naka jëkk moom coono la àndal moom cey la mu am mooy tekki cey la mu daj waaye la yàlla jox xarit ba ci maqama te mënu ko jëf nattu lañ koy xayma te balaa laa wóolu bu jox la mbir yi di nga muñ tiisi ak nattu jaar ci yooni mbir yi looloy dëgg kon ça n'a jamais été facile Mohamed Rasulullah il a été traité de toutes les couleurs à la Mecque in antum ila taksibun in antum ila mubtinun in antum ila fi dalalin mubin ñëpp ko jàng ci alxuraan yonent bi kon sonoon na de waaye tey yàlla ñëpp xam nañ ne yàlla Rasulullah la àndal ñëpp xam nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba yàlla Sëriñ Bamba la àndal ak Alaaji Malik ak Bañas nii daal lañ àndee wax dëgg yàlla maanaam daanaka di ko liggéeyee nii te loo fi gis it nag ñoom ñoo dajale seen buy ak seen Dakar def ko amul benn autorité boo xam ne fëgg nañ sa bunt ne la dañuy lay yelwaan luñ cante de déedéet waaye ñi baax ñi nga xam ne dañoo juddu wondoo bokku dëkk bi bokku lépp ñun sañ nañ maanaam daanaka bu ñu amee suñu yu mel ni ñu woo leen ci te dana leen neex parce que dana leen wóor na fi ñuy dugal seen alal seen bët da ci tege parce que ku dëkk fii xam ne lii ay millions moo ko def waaye ndokk ca ba koy taale bi defee ci seen ñàkk bopp kon fa am jóge yàlla bu mu fa jeexati fa am jóge yàlla bu mu fa jeexati dërëm bu waay dugal ci bés bi yàlla na bu doon ay milliards yu sedd guy sa kaw yàlla na nga am ci teranga boo xam ne du dugg ci ordonnance du dugg ci dëkk ci ndangante ak ceet ci la jeex ñu ngi la koy seeral bu baax a baax ñu ngi la koy lii moom lu ñu yàggoon ëmb la pour maanaam da suñu diggante ci yéen parce que yéen la ñu am waaye gis nga ko modesté mu wël ba tekkuwaat ñëwaat bu ak see fekk doo ko jàppe waaw ak bu baax kii nga xam ne ñoom ba mu ñuy topp boobu amuñ ñaar dërëm muy gaynde fakk tëdd boo xam ne kii moom njàmme borom daaroo ko moom kii njàmme lay topp
loolu ñoo ngi leen koy seeral bu baax a baax a baax a baax dafa bëgg Gandiaye ñii dañoo bëgg Gandiaye teel a tax toppewuñ ñu nag dara nag njool du alal buñ leen di jox du dara waaye bëgg yàlla gi moo ñu liyee kon maa ngi leen koy seeral bu baax a baax a baax te ni ma ko waxee xamee ngeen ko ni sax xamee ngeen ko ni waaye lépp nag comme suñu dañoo am benn gan boo xam ne kenn la ci ñun ñu bokk ci invité de marque yi bu dëkkee nii lañ ko war a dalale waaw nii lañ ko war a dalale ne ko naa maay papa liggéey bi kat lii la de kilifa la borom xel la après bu demee bu déggee leneen feneen nga leen attention man suma njaboot ngeen di wax parce que sang ma ko yore xam naa ko jawrin njool mi nga xam ne kenn la ci biir ëtt sang xam naa ko te xaw ma leen ci lu bon loolu moom sañ na ko wax moo tax bu dikkee nag ci ëtt bi war nañ ko sañ nañ koo gaaral kaddu yi la ca des ay bëtam mooy ko woon ko nii daal lañ andee ndóor yaa jëfati bëgg nañ kon amu leen jot su la neexoon tam nga jàll dem am wallaahi lazil te duñ la ko jàppal tamit dañu xam ne amoo jot gant la waaye boole nga ñu suñ sa bopp yàgg na ñu nangul la loolu waaye dagg nga sa temps ak temps ni mu chéré ñëw fekk suñu fii dëgg-dëgg yëkkati sa alal jox ñu duñ ko loolu du tuuti ci ñun ilaa yawmil qiyaama dootul tuuti waaw kuy leb nag na nga lebal yàlla moom mooy borom bi nga xam ne boo ko lebalee di nga xam ne moo la gën a baax te aller retour kon lii kese la jëwrin seen moo toog nii sama ndeyjoor kii jëwrin bi nekk Combi la mooy jëwrin Père Émile seen dëkk fële ca Combi maanaam nekk kenn ci biir xadra bi yaa ngi dégg jël doomam may ma wax dëgg yàlla nekkal fa sang te li may wax tey ñëpp ku nekk ñi xam ak moom ñu bokk xadra bi tey danañ xam naa sang nag xaababalul de li mu wax yàlla rek a tax mu wax ko seere lu ma ko lu dul dëgg yokkalu ma ko wàññilu ma ko waaye li mu ànd ak man di ko wax ma ko di ko dégg ma di ko jëfalante ak man loolu laa ko sañ a waxal kon nag moo ngi noonu mooy Mignane Ndour nekk rakk ci Pape Ndour ñoom Bien Ndour ñoom ñëpp seen frère la ñoom Juma ñoom Tafa toute la famille Ndour moom moo leen représenté fii tey te incha allah xam naa ne bu guddi gi jeexul nii jëmbul sax ay frère am léegi la fi ñoom Bien ñëw incha allah te bëggoon naa ci sama xol guddi gi ngeen ñëw fekk ko billaahi lazi laa ilaaha illa seen ngeen xool ak seen bët di ngeen xam ne ñii kat ay jaam yu xeeba lañ waaye ñu bëgg lu baax lañ kat lii rek mooy kaddu yi salaamaaleykum wa rahmatullahi